l'air don se lendem depp ci ay gëm gëm ëmbëm di dog jëm ciollu don sa wax lu mu joxe daf koy jëlaat defaral sa taxaway sa doxum def sa xalaat li nga talon dog talaat mbedd yi du dekkuwaay bok dalal gan la melni pakku jaan la melni tagu tan la bu laccé fi fan la ligéy bu do ci jot melni xéeru jamaa bu mu suul ci bir ban la da ngay gas rek do yegg mukk benn bu rëcc mbedd jël na fukk dund yu yàqu ci ay nonsense first thing first mooy sa gént la ñu gangs sa xolay des ci tali bi rek waaye doo si am ve daw rëcc balay xat ñu ñu campee tog faj sa naqaat naan nàndal sa mar te déekudul sa jabar su dul woon seytaane yi ñu làq mbedd bi bëri dox ñu soli sagar dafa bëri tartar jël minit di ko jagleel képp ku mu yóbbu ñi amul pexe beneen bu dul mu judd ci soobu simi sa mbubb sol bu keneen wañ sa xol sëgg li ne fàng li say bët sañ nga xool mbedd mi amul loow wane ko sa faay la soo xoolul sa gannaaw ki la yokk su sa waay la ki nga taf sa xol def ni yow mu naan la ñoofar sa xoom yi da lay wor ndax jigéen wala koppar seytaane làqu ci xolu nit di boyal muy sens ku ne dugut puissance lab ci ay jouissance affaire bukkeeg mbaam la gay nde kewal àll dëgg la soo rëbul rek ñu rëbb la saa yu ma yeewoo di dox ci taxandeeru mawti yàlla lay ñaan sama xol set su koy jël si xemee mu bakkan rek may defloo ci yu bon rek la may xiir bakkaar lañ may defloo mbedd meeki loawum.